ñaare di nga gis ku romb ku jige waajuram ñun la sa doom ja yàqu na ma ngay yalwaan ca marché ba ma ngay màjjal ca marché ba te ñanu koy jox dañ koy lekk rek di leen wàcc bu ëllëgee gone yi dégg ko ba tàyyi waaye nag ñoom sëñ Tuubaa rek lañ doon wër te it nu am lenn luñ ci xeeñtu woon ci jëmmam ji ba lii tey taxaw waajur yépp àndandoo jàpp ci bis bii ba gën cee xër seen njabooti bopp yi mu yar leen ci ay teggin ak bëgg lu baax ak dox ci lu baax te di ko wax daara yi nu nekk ci université yi dañ faa sos ay kuréel di jàppalante ci seen biir ngir sëñ Tuubaa seenu bëgg léppit ci sëñ Modou mi rek lañ ko joyel xéer diir ci nag sëñ Tuubaa nuy sàkku nga ñaanalal nu sëriñ Modou boo defee ci moom mu yegg si ci noonu dongaam yii mu àndalit muy daara ji mu nekk ñoom ñëppi gor lañ Mbàkke ñu am pas-pas takku te bëgg sëñ Tuubaa te di ko wër lañu moo waral lii tey waajuram fi bàyyi woon mu mën koo taxawal ba mu yegg fii ci seen kaw ndimbal dañ la doon ubbi rek di la wax nii nu fas yéenee ànd ak moom te lottu ci te jàpp ne mën nga nu cee dooleel ci sa barkeb maam moo tax rek nu sàkku mu dugg ci say nopp waaye ku yàlla di wax sax dara matu laa wax kon dañuy jox sëriñ Mourtala Bousso bu ko defee di waajur nag ci ñoom sëriñ Bamba ñii ak sëñ Modou Syll mii li ci des mu jotale ko di ko tuubalaati jiitu gi sunuy kàddu jëkk a jib waaye donga yi rek seen taxawaay ak seen pas-pas ak seenu doxin la ñu bëgg rek képp ku nu yaakaar ci yow mu tàbbi ci say nopp ngir li sëriñ Modou bëggal ko lislaam mu mën koo jekku te def ko na ko ay maamam defe woon bismillah a'uuzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadil amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi wa sallam sadid lisaani nawir janaani safi amaani Ibrahim salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ Abdul Xaadir Mbakke moom Cheikh Mamadul Moustapha moom Cheikh Mamadul Fadal ñu ngi lay nuyu bu baax nuyoo bi gën a tedd di nuyoo bi lislaam tibbe ko ci sunu xol mu jaar ci turu sëñ Modou Bousso Dieng Syll mi ak magam sëriñ Touba Syll ñu teewal fi sëriñ Fadilou Syll mi nga xam ne moo mag ci njabootuk sëriñ Maxtaar Syll ak mboolem njabootuk sëriñ Maxtaar Syll gi nekk ci kër gi di seeni mag di ay jigéen ak di seeni rakk di la dalal jàmm bu baax a baax di la massawut coono yi di sant yàlla bu baax a baax a baax tey am ak kawe lool ak ñeewant lool ak xol bu sedd ci sa jotaay bii sa yoon wi ginnaaw buñ nuyoo mboolem ñi nga àndal ñëpp buñ ci jiitalee sëriñ Modou Mbakke moom sëriñ Saliou moom sëriñ Fallou mu yóbbaale mboolem njaboot gi nga àndal yëpp di la dalal jàmm fii ci Ngaay ni ko sëriñ bi waxee rek barab bii nga nekk tey sa maam Cheikh Mamadou Fadal moo fi indi woon seen waajur sëñ Maxtaar ngir lan mu taxawu mbokki jullit yi fi nekk ak mbokki taalibe yi ànd ak ñoom di liggéeyal sëriñ Touba ndigal loolu moo leen fi indi woon ba ñoom ñii ñëpp ñu feeñ ci ndigal loolu kon tey jii nii bu ñu fi taxawalaatee bis bu mel nii sëriñ Modou di ko taxawal ànd ko ak ay kilifaam yow ngay kilifaam ndax sëriñ Maxtaar Syll ku nekk xam na ne ni demoon ak sa waajur Cheikh Mamadou Fadal Cheikh Mamadou Moussa Mbacke Fadal mu jël ko moom mii tuddee ko sëriñ Modou Moussa Mbacke Fadal tey jii muy taxawal bis bu mel nii Mbacke ku ne xam na ne xat-xat yi am ak yow li nga nekk ci ay yitte ak li nga njaboote ak li yitte yi gàllu sa kaw nga bàyyi yitte yooyu ñëw yendu koog moom fi tey loolu de Mbacke seet na xolam baax a baax. sant nañ ci yàlla bu baax waajuree bég nañ ci tey de xam naa ne Cheikh Mamadou Moussa Mbacke Fadal sa waajur ak sëriñ Maxtaar Syll fañ nekk seen xol sedd ndax dox nga tànki mbokk dox tànki kilifa dox tànki waajur feddali kóllëre feddali ndigal loo xam ne nii sa maam Cheikh Mamadou Fadal moo ko defoon fii kon sëriñ bi sëriñ Modou nee na mi ngi sant bu baax a baax a baax ak ñaan suñ borom mi am kàttan mu yàggal la fi lool yàggu ànd ak wér ba nga mottali naal yi nga xam ne sa waajur Cheikh Amadou Moussa Mbacke Fadil naaloon na ko ba nga àggale ko ca def sa yëfi bopp àggale ko ànd ko njaboot gi yëpp ak mboolem taalib yëpp sëriñ Modou nee nag sëriñ bi mi ngi lay dénk njaboot gi yëpp tout tànk yi mu àndal
bi ay góor ak i jigéen ànd ak ñoom ngir liggéeyal Serigne Touba ci sa toolub maam bii ci ndigalul Cheikh Amadou Fadal gi nga xam ne moom la joxoon waajuram loolu rek la bëgg a ñëw ngir jéem a tool ba fi waajuram bayoon mu yor ab gopp xam na ne tool ba set na sax waaye di jéem a débbanti ñax-ñax yu ndaw yi ci des ànd ko ak tout tànk yi nee na sëriñ bi moom de amul dara mënul dara waaye nag dana jéem ngir teew ci tànk yooyu waaye xam na ne bi nga fi teewee tey amul sikki sàkk ne sa waajur Cheikh Amadou Moussa Mbacke Fadil moo fi teew te sa waajur sa maam Cheikh Amadou Fadil Mbacke moo fi teew kon nag mi ngi sàkko nga ñaanal leen xam nañ ne sa jéego yi ak sa kàddu yi loo leen ñaanal dana nangu ay tout tànk lañ ñenn ñaa ngi jàng ñenn ñi nekk université yi ñenn ñi génn ci bitim réew di ay soxna di ñu am pëstéef nag ànd ak moom ci liggéey Sëñ Tuubaa bi daara jii nee na bi ñu koy sumb kenn ku nekk jàppoon na ne du agsi fii waaye alhamdulilahi rabbil alamin ci ab diir bu gàtt sumb nañ ko ngir lan ngir jàngal fi ndaw yi fi nekk alquran yar leen yarub diine def ci ñoom ak murit ba nga xam ne bu liggéey bu ñu fekkee seeni waajur bu ñu rus nee na mi ngi lay sàpp nga ñaanal leen waaye di ñaanal seeni waajur yi nga xam ne moom am nañ ci moom kóolute ba bàyyi leen ak seen njaboot te kenn ci ñoom seetul nu sëñ moo def ak ñoom seetul ni muy wax ak ñoom seetul ni muy jëflante ak ñoom ngir doyloo ci moom nee na mi ngi sàpp ñoom seen waajur yi nga ñaanal leen baax a baax ndaw yii de nee na ñu ànd ak moom di liggéey ànd naa ak ñoom foo xam ñu taxaw ko ci liggéey bi liggéey boo taxaw boo xam ne nii moom mënulu ko boppam te lim leen yéene xam na ne mënulu ko boppam kon nag Mbàkke boo toogee fii dana la ko dénk nga ñaanal leen bu baax a baax a baax ñoom ñi nga xam ne dañoo toll ci jàng nga ñaanal leen ñoom ñëpp suñ borom àggale seenum jàng ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew ñi ci tàmbalee liggéey suñ borom barkeel ko ñi nga xam ne ay tuut tànk lañ ca nekk ci seen ginnaaw mag ñii ñoom it nga ñaanal leen ñu màgg ba àgg fi mën a bàgg seen waajur yi nga xam ne ñoo am kóolute ba boole suñ Modou Sylla seen waajur yi siggi ci seen kanam ñoom it ñu siggi seen kanam te ñaan ko yow Mbàkke nee na liggéey bi nga xam ne de moom la sa waajur Sëriñ Abou Mbàkke moom seen fa di la sant saa yu duggee ci sa noppam bu leen ko waxee noppi na ñoo am jàmm ndara dañoo ànd ak moom sëf fi ay camion ak i oto ànd ak ñoom ñëw ci liggéey ba toog ca lu yàkkati ba mu jeex ci am na ci ñoo xam ne dañuy bàyyi école yi ñuy jàng ñëw ci liggéey ba Mbàkke nee na loolu mi ngi la koy seeral bu baax xam na ne xam nga ko sax waaye daal nee na mi ngi sant bu baax duñ guddal cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem di sant bu baax mbokkam yi nee na mbokk yëpp a fi teew mbokkam yi nga xam ne moom la bokkal Serigne Touba ñooy mbokki Bousso bi ak mbokki Mbàkke ñoom ñëpp fii la ñuy yenn tey ak mbokki taalibe yi fi nekk ak fu waay mën a jóge ci biir réew mi ak ci bitim réew ak ci dëkk bi ak ci Dakar ak Thiès ak fu mën a doon ak Touba sëriñ bi daal sëñ Mour nee na ay kàddu yi cant la amoon ak i ñaan ci xolam sedd ci yoon wi bu baax a baax a baax ndax nee na lii day wax dëgg yàlla coono yi ñeewoon na la ko bu baax a baax waaye xam na yéen a ci woon xam na ne sa cër la te jàppoon ko jàpp boo xam ne nii am na fu mu tàmbalee amul fu mu jàpp ñun ñii di ay mbokk yi te di la gis Mbàkke xam nañ sa woyof ak sa bëgg doomu aadama ak sa fonk mbokk ak mën a jëflante ak taalibe bi loolu di nekk royukaay ci ñun ñëpp kon ñu ngi lay ñaanal suñu borom mu gën laa doon kàttan gën laa doon wér gën laa ba yàggal la fi lool ba naal yi nga xam ne am nga ko nga àggale ko àndale ko sago ànd ko ak njaboot gi yëpp kon daal sëriñ bi duñ guddal sëriñ moo daal xolam sedd na ànd ko ak njaboot si Matar Sylla gépp sàkku daal nga dogul taalibe ci ñaanal leen mais daal moom bu ndaw yi mu àndal bu amee li mu bëgg ci ñoom maanaam li aju yëpp faju na ak mboolem mbagi taalibe yi nga xam ne ñoo fi nekkoon ak Sëñ Matar ànd ak moom di liggéey Sëñ Tuubaa ñoom ñëpp kenn ku nekk ñi ngi jëflante ak ñoom jëflante boo xam ne nii bu fi Sëñ Matar nekkoon mënuñ ko weesu kon nag loolu boo fi teewee Mbàkke dañ la ko seereel tey sant goo xam ne daal wax ji mu gudd mu gàtt ay kàddu yu cant la yoo xam ne seen xol seet na lool bis bii rëy la ci ñoom lool tey kawe na jot lool ca histoire dara ko bind yi yàlla nañ ci yàgg teewe nga yàgg jëflante ak mbokk yi yàgg jëflante ak njaboot yi ñoom it lépp loo xam ne nii sa yitte la sëñ Modou nee na fas yéene na bu ko yëgee dina ci ànd ak yow insha allahu rabbi ba defal loo ci ba làq ci sa ngërëm ndax làq ci sa ngërëm mooy làq ngërëmu Cheikh Mamadou Moussa Fadilou ndax moom kat cërëb Cheikh Mamadou Moussa Fadilou la ndax sëriñ Makhtar Sylla moo ko jël mu gane àdduna mu tudd ko Cheikh Mamadou Moussa Fadilou bàyyee ko mu eb cëram kon sa cër la kon nee na mi ngi sant bu baax foofu la ñuy wàcc la suñ kàddu xëy na li ci dëng ci ñun la waaye ñoom de bokk Sëñ Tuubaa li ñu waxoon gën naa ëpp li gën naa jub li te gën naa mat li wasalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu ci turu Serigne Abdoul Khadr moom Serigne Modou Moussa Falilou mu di leen di nuyoole ak mbokkam mu baax bi mu àndal mu Serigne Modou moom Serigne Saliou moom Serigne Falilou fekk fi mbokk yëpp ku mu ci tudd rek mën a yóbbaale ñi ci des ndax kenn ku fi teew mën naa teewaale njaboot gi yëpp mi ngi sant bu baax nag di gërëm ci jataay bu mel nii ci teewe jataay yu mel nii ndax nee na ni waajuram waxut digganteem ak sa Sëriñ Modou waaye
jógee tuuti bi waaye waajur ya nañu ànde woon ci lu baax ci ak taalibe nee na mu xame woon diggante waajur wa ak sëriñ Falilu ak diggante waajur wa ak sëriñ Modou Moussa Falilu nee na diggante bu mu xame noonu nee na bu xewlee bu ko waxee lu mu sori dina ñëw ba teew ci ngir jëmmi mag ña mu xam ne tànk yi mu ñëw tey jii du tànki sos waaye tànki sof la lu mu fi fekkoon la lépp rafetoon ndax sëriñ Maxtaar moo dippee sëriñ Modou Sa Falilu te loolu li ko waral mooy kóllëre googee nag ñoom njaboot gi ñu ngi koy sàmm bu baax a baax moo tax nuyoo yi da koy jël teg ko ci loxob sëriñ Touba mii nga xam ne moo fi teewal sëriñ Falilu moo fi nekk mag ci njaboot gi fi ñu nekk nii mu teewal sëriñ Falilu moo nga xam ne daa génn mu jël nuyoo yi teg ko ci loxoom mu jaarale ko sëñ Modou ñu jàllale ko ci njaboot gi yëpp nee na mi ngi sant bu baax di gërëm te di leen seedeel ne yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak sëriñ Modou di liggéeyal sëriñ Touba jaare ko ci moom nee na li ngeen koy jox nee na fa mu ko war a def la koy def ndax wax nañ ne fii ñu nekk daara la te daara moom lu mot a sonne la waaye lépp lu sëriñ bi digle bu dee lu ñuy laaj la kenn du ko ci man waaye bu dee ab liggéey la kenn du ko ci man moom ñi mu àndal kon nag loolu dana baax dana yell bu njaboot gi teewee nee na mu seedeel ko loolu ci kanam njaboot gi ba ñu xam ne ku mat a àndal la nee na mi ngi koy ñaanal yàlla dëgëral ko te dëgëral leen ba la nga xam ne moom la waajuree tàmbali woon ngeen àggale ko ba def ci commencé seen i yéene yéen tamit ba mottali ko ba def ci lu kawe njort ndax bis yu mel nii nee na daa mat a baril li tax mu mat a baril mooy ni ko olof yi waxe ku demul ci àllarba sëriñ bi da nga dem ci dimanche yi Firawna te barab yu mel nii nga xam ne dafa xaw a kiimaane ñu mel nii di jubbante ndaw ñi bu ñu fa nekkee nañu xam ne ñoom ñii lañu fa nekkal ndax woote sëriñ bi kat sëriñ bi fépp la ko jëmale yaa ahlal barri yaa ahlal bahri la wax ujulil barri ba'da saxaay kon nag sëriñ bi bu defaree ay nit ba pare indi leen ci barab yu mel nii pour ñu jubbanti ndaw ya mag ñu jóge fa ñu jàpp ne taal yooyu day fay waaye sëriñ bi sampaat fi ñu mel ni ñoom ñii ñu taxaw njaboot gi di leen teg ci yoon loolu alhamdulilahi rabbil alamin day wane ne ñoom ñi bu ñu mujjee puso bi duñ mujjee puso bu mu réer kon nag sëriñ bi mi ngi leen di ñaanal njaboot gi fi teew yëpp muy góor muy jigéen yàlla na suñu borom taxaw leen sàmm leen aar leen te bis bii ngeen yàgg koo taxawee yàgg koo woote ñu yàgg koo wuy si mu di leen xamal ne saa bu bis bu jubsee moom mii sëñ Modou dana ñëw ba ci moom mu laaj ko ci ndigal daal di koy sàkku ñaan ñëw doog koo taxawal kon nag mu xamal leen ne bis bu ci ñëwul rek dañu xam ne yitte yu mel nii moo ko jàpp ni ko sëriñ Mourtala waxee léegi yitte yi bari na ci moom waaye olof dafa wax ne nit koo xamul noo koy def nam la def moo tax waaye bu sañoon heure bu ñu wootee bis bii ñu ne moo fi njëkk moo fi mujj ndax xam ne bis bi bisam la kër gi këram la moom dañu nekkal fii ñu nekkal ko Touba rek waaye kon nag lépp loo xam ne ñoom yëkkati nañ ko ngir njaboot gi kon kenn waru leen caa jiitu kon nag saa buñ ko gisul daal nañu xam ne amul lu ko gënal donte xam ne ñoom buñ fi teewee moom lañ fi teewal waaye comme féeteem la te olof dafa wax ne féete noppalewul ndax ku sañoon kii nga xam ne mooy sa féete
loo xew la gis ko waaye mu di leen xamal ne daal bu fi ñëwee ak bu fi ñëwut lu fi mën di xew xelam a ngi fi kon nag mi ngi ñaanal ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan ñu teewe ko at yu bare bare te lu ñu fi ñaan suñu borom nangu ko te ful ko te jotale ko yool bi ca mag ñu baax ñooñee ñu ñaanal kon daal mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di xam ne kàddu yi lu ci dëng rek ñu xam ne ci man la waaye moom ni mu ko waxee woon gënoon naa jub gënoon naa rafet waaye ci ki mu ko jógee ak ci ki mu jëm ak yéen ji mu ko waxee moo tax xam naa na ma ko mane su ko doon jottali man du ma ko mane noonu kon lu ci dëng ba nga koy jéggalu si ñu ne mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan ñu teew ko at yu bare wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon sëriñ bi ñoo ngi lay jotal nuyoo imaam Abdoulahi Jiite mi ngi door a yegg si nii mooy imaamu raatibu jumaay murit ji nga xam mooy barab bi sëriñ bi amoon ñetti fan mooy imaam raatib bi imaam Abdoulahi Jiite ak midiru Gaynde Fatma jox na la loxo léegi kon nun ñëpp nag may ñu gudd fan gana wér mucc ji ndog yëglu di pakkaati jat amin Seex Bamba yal na nu may ñu gudd fan gana wér mucc ji ndog yëglu di pakkaati